marché sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ Abdou Khadir bisam baa ngi ñëw te jar sant màggal siyaar sàkku yiw sëriñ Abdou Khadir fa maamam ya aw di kursub ngor ak diine foofee la raw te Mbàkkeek bu soobee ngëneel lañ ko naw donoy Bamba ñëw xotti baax féete kaw sëriñ Abdou Khadir yitte xel mu ñëw tabam gay misaal waame da dëkke taw te xam-xam ba semmal na géej waaju ñëw ba naan am pajuk aajo buy làqu raw liggéeyal na buur yàlla ngir diine law ci sunnaak sëriñ ak ndigal yit la aw di koy yaaram ak sang lañ mas di naw ca saa ir sa baatin ba daa xóot te sew woyof nooy kafak ree da cay naxti ndaw ña daa wut pajuk aajo fuñ jàqe ñëw te daa jokko ak mbokk tey laaj lu xew safoo nit ñu baax ñëpp sip jëf ju sew sëriñ Abdou Khadir fa Seex Bamba aw la daa roy di xeñ tànk bay daw ba raw nga buur may ko firdaw si ay taaxi kaw te doom taalibeeg soppe ndok bum nu gaw te nag bay jagal mi wayaan ak ku ñëw ñu may leen pajuk aajo cër yuñ di naw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yaxsifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin alxames ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin 2025 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati